dal leen ak jàmm mbokk yi fii si ay Africa TV ñu indi leen jotaay boo xam ne jotaay spécial jotaay la maanaam jotaay boo xam ne jotaay ala dawme la ñu nag war a nag am ab jàngat bu ndaw si aju si ay kaddu yoo xam ne njiiti réew mi si rek lu bañ a yàgg maanaam fii leeg ay minutes yu néew dina yëkkati kaddu jëmale ko si li nga xam ne moo di rek daal askan wi laaj bi samp mooy ndax li nga xam ne moo di rek daal njiiti réew mi coow li ko topp jógee ko si mbootaay yi ñu xamee si CSO moo waral mu yëkkati kaddu wala déet lu si mën a am maa ngi fekk suma naataango Abdoulaye Paco Mendy moom laa nar a seqal waxtaan bi Abdoulaye su ko defee rek lanay sa jàngat si rek ay minutes yi nga xam ne njiiti réew mi président Adama Barrow dina yëkkati kaddu jëmale ko si askani réew mi. jërëjëf comme ni nga ko waxee rek mu nekk juróom-benneeli yoon ci ay bés yi nga xam ne moom jiiti réew mi jàkkaarloo nag askan gi pour xamal leen taxawaay bi nga xam ne nguuram ak moom fas yéene ne ko am pour xeex lii di pandémique bi nga xam ne moo gane si àddina bi te réewi Gambia it am ci wàllam mu di keroog ca juróom-ñaari fan ci weeru maaj ci at bi ñu nekk ni ñu daal di am jël benn kees ci biir réew mi depuis boobu nag nguuru Gambia nag daal di jël ay matuwaay pour seet naka la aaree askan gi nag ba gis ne doomu jàngoro jooju du law ci biir réew mi fii tey dinañ séentu ci njiiti réew mi nag mu wax ñu it ci diir gi nga xam ne nag géej na koo waxtaan ak askan gi lan moo sababoon loolu amaana du lu ñuy laaj kilifa it waaye ci lan la nekkoon it ba itam ci jamono ji it nguuru Gambia yan matuwaay la jël pour gis ne tam xeexub coronavirus bi mu di Covid-19 bi def nañ ko ci anam bi nga xam ne Gambia dina ci mun a mucc ci kàttanu yàlla suñu borom. askan wi kumpala si ñoom fileek njiiti réew mi yëkkatiwut kàddoom duñ xam lan la nar a yëkkati jëmale ko si li nga xam ne moo di rek daal askan yi waaye nag liñ mën a xam duñ ay gisaanekat waaye liñ jàpp mooy daal li kàddoom mu ngi koy jëmale si tolluwaay bi nga xam ne feebar bi di Covid-19 mu ngi koy amal fii si biir li nga xam ne daal moo di rek daal réew mi Abdoulaye ni nga ko waxee noonu la njiiti réew mi géej na génn janoo ak li nga xam ne rek moo di rek daal askan wi ñu bëri nag daal ñu doon xultu bokk na si mbootaay yooyu ñu xam ne si CSOs wala dafa mel ni si rek lu bañ a yàgg dinañ déglu njiiti réew mi président Adama Barrow mu nar a nag jàkkaarloo ak li nga xam ne rek daal moo di naataangooy doomi waa réewam yi daal di yëkkati ay kaddu jëmale si rek daal ñoom amaana fa lañ war a daal jëm si déglu njiiti réew mi yan kaddu la amal askan wi. Fellow citizens, residents of the Gambia, it is now obvious that no one is immune to the coronavirus and its impact. The recent increase in the number of cases, including high-profile personalities within and outside of my government, as well as other citizens and non-citizens alike, is of concern to me and cause for alarm. I take this moment, therefore, to extend my condolences to all the families who have lost loved ones. And I pray that the departed souls rest in eternal peace. My best wishes for a speedy recovery also go to all those infected by the virus. Dear citizens and residents of the Gambia, in April of this year, our health experts projected that by July-August 2020, cases of coronavirus-related infections and mortality will rise in the country. In the past weeks, we have witnessed this sad development with a dramatic rise in the number of COVID-19 cases and deaths in our dear country. The latest situational report on the country indicates that more than 1,500 infected cases and over 40 deaths have been recorded. Health experts have suggested that these numbers can be minimized if we work together as a people. That is, as government authorities, experts, frontline personnel,
household members, and individuals, with serious consequences. COVID-19 has derailed our development agenda, challenged our health system, and undermined our economic growth. Our GDP indicators have become unrealistic. Trade has slowed down, and many young people are now unemployed. In one way or another, we are all affected by the global coronavirus pandemic. To mitigate its impact, my government has taken decisive policy decisions to address the health, economic, and social concerns associated with the coronavirus. I have invoked constitutional powers to impose emergency regulations. We have provided funds to fight the pandemic and have supported frontline institutions and our heroes, who are tirelessly and wholeheartedly fighting to save us all. I have established a cabinet subcommittee to provide policy guidance. Together, we have demonstrated very strong political will through the implementation of a comprehensive national COVID response program. In the process, all arms of government, relevant institutions, partners, and stakeholders have been engaged to enforce measures to protect our people. They are citizens and residents of the Gambia. The reality is that we all have a stake in ensuring the enforcement of the measures put in place. Whether we are in position of authority, an enforcement agent, or a citizen or resident of the Gambia, every one of us has the common responsibility to prevent, contain, and stop the spread of COVID-19. No one else will do it for us. We have to stand up in unity and act together as a nation. Fellow citizens and residents of the Gambia, the reasons for cutting down business activities, restricting movement, and declaring a state of emergency are obvious. We live in unusual circumstances which require unusual, urgent, and decisive action. I appreciate that many of you would like me to address the nation often, and I want to assure you I will do so whenever the need arises. I must emphasize, however, that the most important thing is taking collective action to enforce the messages in my addresses on the pandemic and the advice by the health experts. Whenever I address the nation, I do so in the national interest. And every law-abiding citizen and residents of the country should abide by our pronouncements. It is not my wish to see any citizen and residents of the Gambia suffer in any form. If we work together, respect our diversity, utilize our expertise, we can do a lot more to change our situation. Fellow citizens, each of us can be an advocate for healthy living if we follow the precautionary measures advised by experts. We can all be law enforcement agents if we value and respect the rule of law. We can have the type of country we want to live in if we all act responsibly and hold ourselves duly accountable to the nation. Fellow citizens, it is obvious that we will make a positive difference towards the development of our country if we value the time we spend and do good. Importantly too, we can maintain peace and stability in the country if we are honest, truthful, sincere, and treat everyone as an equal.
That is why my government chooses dialogue and observing the rule of law, noting that the Gambia belongs to all of us. Through dialogue and respect for each and other, we can achieve our development aspirations. Fellow citizens, residents of the Gambia, to stop the spread of the coronavirus, we are all duty-bound to wear a face mask, properly covering our mouth and nose before going to any public place. We do not have to wait until the law is applied before we do the right thing. Let us police ourselves as individuals, groups, and communities. It is important to emphasize further that all transporters, be they official, private or commercial, should be responsible enough to wear a proper face mask and ensure that passengers in their vehicles wear an appropriate mask in a proper manner. Anyone who violates this regulation or breaks the curfew in force will be dealt with according to the law without any compromise. Every sector of society has a duty to prevent the spread of COVID-19. I encourage and call upon the religious leaders to support and adhere to the COVID-19 measures in the best interest of the country. Municipal and area councils, market managers, and all stakeholders are advised to provide sanitary facilities and design proper physical distancing mechanism in all markets and their environs. While civic education groups and the media sensitize the public, families, neighbors, and friends have the civic and moral obligation to enlighten one another on the messages from the experts, the regulations, and their implications. Government can devise or invoke the necessary public health laws and regulations, but it is our responsibility as individuals to maintain regular hand washing, proper wearing of face masks in public places, and practice physical distancing. In the thick of all this, law enforcement agents will have to enforce the emergency powers. There is an old adage that prevention is better than cure. Acting on this, let us demonstrate that we care about ourselves and those around us by following the COVID-19 prevention guidelines, regulations, and measures. My dear citizens and friends of the Gambia, once again, I reassure you that my government will continue to pursue the right policies and programs for the betterment of our citizens. We will maintain an environment where peace, progress, the rule of law, and self-realization will thrive. Therefore, let us work together to contain and stop the spread of the coronavirus. We are one Gambia, one people. Act now and stop the spread of the virus. Indeed, COVID-19 is real. I thank you for your kind attention. jërë ngeen jëf kooku mooy woon jiitu réew mi président Adama Barrow mu doon yëkkati kaddu jëmale ko si askanu réewum li nga xam ne moo di rek daal Gambie bala ñoo dellu si waat si waxtaan bi si suma naataango Abdoulaye Paco Mendy dinaa rek ab lamiñu président Adama Barrow tekki li nga xam ne moom la wax si kàllama angale ñu nit ñu jëm ko tekki si kàllamay li nga xam ne moo di wolof ab lamiñu njiitu réew mi fellow citizens yéen suma naataango doomi réewum Gambia nekkul benn li nga xam ne daal moo di rek daal kumpane daal li nga xam ne moo di feebar bi di COVID-19 wala coronavirus mu ngi jur jéye ju jéggi dayoo fii si biir li nga xam ne moo di réew mi gannaaw bi nga xamee ne jamono yi nemmeeku nañ daal ñi nga xam ne daal ñoom la ñu ràññee fii si biir li nga xam ne moo di réew mi ñoom nag ñàkk nañ seen bakkan si li nga xam ne moo di feebar bi di COVID-19 ñi nga xam ne sax duñu doomi waa réew mi ab limbu takkoo takku ñàkk nañ li nga xam ne moo di seen bakkan suma nguur lii nag daal lu leen soxal la suñu sukkandikoo si rek daal njiiti réew mi mu daal di wax ne maa ngi nag daal jël li nga xam ne daal moo di rek daal mbir mi di rek daal àggale suma njaal
si ñi nga xam ne daal ñoo ñàkk seen bakkan si feebar bi di Covid-19 wala rek daal coronavirus. di tamit ñaanal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la feebar bi laal jamono ji ñu nekk si lali hôpital yi maa ngi leen di ñaanal yàlla may leen tan fugga li nga xam ne moo di seen boppa mu daal di delluwaat ne fellow citizens yéen suma doomi waa réewum li nga xam ne wala sumay naataango réewum li nga xam ne daal moo di rek daal Gambia ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màccoon si wàllu wér-gu-yaram si weeru avril ñoom nag daal gisaane woon nañ wala daal waxoon nañ ne si weeru li nga xam ne moo di rek daal July atum 2020 li nga xam ne moo di feebar bi di Covid-19 wala coronavirus lim bi nga xam ne ñoo koy am dina nag daal di yokku moom njiit réew mi mu ne daal loolu dafa mel ni egg nañ si gannaaw bi nga xamee ne si rek daal ay bés yu ay yi nga xam ne moom lañ nekk si rek daal jamono yi nemmeeku nañ ne feebar bi di Covid-19 wala coronavirus mu ngi gën a nag daal am doole wala daal ni moo daal juree jëya fii si biir réew mi mu ngi gën a nag daal di yokku moom njiiti réew mi si làmmiñam mu rek daal di wax ne si li nga xam ne moo di xayma wala tolluwaayu li nga xam ne moo di feebar bi si rek li nga xam ne moo di rek daal jamono ji xam ne nañ ne lu ëpp junne ak juróomi téeméer si ay nit am nañ feebar bi di Covid-19 wala coronavirus bi nga xamee ne feebar bi dugg si na fii si biir réew mi ak léegi lu ëpp ñeneen fukki nit bi feebar bi duggasee fii ak léegi si weeru maaj ñàkk nañ si li nga xam ne moo di rek daal ab daal bakkan mu daal di wax moom si làmmiñam moom jiitu réew mi mu ne daal li nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc si wàllu wér-gu-yaram wax nañ ne buñ nag buggee mbir mi nag daal dellu gannaaw maanaam jëye yi buñ ko buggee wàññi faaw nag daal ñëpp dugal si seen loxo maanaam faaw nag askan wi yëpp boole seen nag daal boppa si xeex li nga xam ne moom la ñoo xeex feebar bi di Covid-19 wala rek daal coronavirus mu continuer moom jiiti réew mi ne li nga xam ne moo di feebar bi di Covid-19 wala rek daal coronavirus nag daal yéexal na lool suma liggéeyu bi nga xam ne moom laa nasoon pour jëmale réew mi si li nga xam ne moo di rek daal kanam mu ne daal suñu koom-koom feebar bi di Covid-19 delloo na ko gannaaw suñu nag daal bunti wér-gu-yaram bi feebar bi nag daal delloo na ko gannaaw maanaam indi na fa li nga xam ne moo di daal ay jëya gannaaw bi nga xamee ne ñi nga xam ne ñooy faj si seen bopp feebar bi baalalut leen feebar bi mu ngi leen di nag daal di laal mu daal di wax ne tamit loolu moo waral nguuram gi jël li nga xam ne moo di rek daal ay matuwaay wala rek daal ay dogal pour rek gis ne dinañ mun a xeex li nga xam ne moo di feebar bi di Covid-19 wala rek daal coronavirus si làmmiñ ñi njiiti réew mi la ñoo waxee mu dak continuer tamit di wax ne taxawal na benn comité wala benn kuréel goo xam ne ñoom li nga xam ne moo di seen liggéey mooy rek tëral li nga xam ne moo di ay pexe yi nga xam ne moom lañ war a daal jëfandikoo mun a xeex li nga xam ne moo di feebar bi di Covid-19 wala rek daal coronavirus mu delluwaat ba léegi hello citizens maanaam yéen suma naataango yi doomi réewum li nga xam ne moo di rek daal Gambie ak sax ñi nga xam ne si réew mi nag lañ daal di dëkka mu rek daal di wax ne li nga xam ne moo di rek daal feebar bi buñ ko fi buggee génnee faaw nag daal ñu sàmm wante ak digle yi nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc si wàllu wér-gu-yaram daal di rek daal digle mu daal di delluwaat ne daal hello citizens yéen suma naataango doomi réewum li nga xam ne moo di rek daal Gambia li waral suma nguur jël ay jéego daal di tënk ñi nga xam ne ñooy yëngu si mbiru jënd ak jaay maanaam tënk si daal ay yan anam wala yan waxtu lañ war a ubbi seen béréb bu jaayukaay yooyu lii yëpp nag daal dañ ko def pour rek daal boole ko si xeex bi nga xam ne moom la ñoo xeex feebar bi di Covid-19 wala rek daal coronavirus moom njiiti réew mi mu continuer ne daal xam naa ne ñu ëpp si li nga xam ne moo di askan fi si biir réew mi bugg nañ lool saa yu nekk ñu gis ma may génn di wax ak ñoom maanaam yëkkati kàddu jëmee ko si ñoom dalal seeni xel mu daal di wax ne daal dinaa leen xamal ne daal li nag lu may faral di def la comme que bugg ngeen ko dinaa koy faral di def fi mu nekk nii saa yu ajoo daal dinaa génn daal di jàkkaarloo ak li nga xam ne moo di rek daal askan waaye it ñaan naa leen saa yu ma génnee wax tamit li nga xam ne moom laa wax déglu leen ko ak xel bañ koo dégloo xol fexe tamit li nga xam ne moo di rek daal ndénkaane wala digle yi nga xam ne moom laa joxe si suma ay biir kaddu ngeen nag daal di ko jëfee moom njiiti réew mi mu continuer wax ne daal du yéeneem pour rek mu gis askan wi wala daal doomi waa réew mi ñuy nag daal sonn loolu nag daal lu ko naxari la wala daal lu muy bañ a gis la suñu sukkandikoo si ay kaddu mu delluwaat ba léegi ne hello citizens wala hello fellow citizens yéen suma naataango yi doomi waa réewum li nga xam ne moo di rek daal Gambie ne daal ñun ñëpp nag daal ñoo war a boole suñu li nga xam ne moo di rek daal loxo ak suñu doole xeex li nga xam ne moo di feebar bi di Covid-19 niñ ko defee mooy nañ fexe sàmm wante ak li nga xam ne moo di sartay li nga xam ne moo di réew mi wala sarta yi nga xam ne moom la nguur gi tëral pour rek xeex li nga xam ne
moo di feebar bi di Covid-19 wala rek daal coronavirus mu delluwaat ne fellow citizens yéen sumay naataango yi doomi réewum li nga xam ne moo di rek daal Gambia buñ nag daal unité maanaam buñ boole suñ doole boole suñ xel boole suñ loxo génnee li nga xam ne moo di uute bi nekk si suñu biir dinañ mun a xeex li nga xam ne moo di feebar bi di Covid-19 wala rek daal coronavirus. moom njiiti réew mi di président Adama Barrow si làmmiñam la ñoo waxee ba léegi mu delluwaat ne fellow citizens boo ko déggee mooy yéen sumay naataango yi doomi réewum li nga xam ne moo di rek daal Gambie ak ñi nga xam ne ñoo dëkk si biir li nga xam ne moo di rek réew mi pour rek daal ñu dakkal feebar bi di Covid-19 wala rek nasaxal dooleem fii si biir li nga xam ne moo di réew mi faaw nag daal ñu jëfandikoo li nga xam ne moo di rek daal fagaru yi bokk na si di sol jumtuwaay boobu ñu xamee si face mask mu di jumtuwaay boo xam ne di ngeen ko jëfandikoo fatta seeni gémmiñ ak li nga xam ne moo di seen ay bakkan bañ a nag daal maanaam aar seen bopp aar ñi nga xam ne ñoom ñoo leen nag daal di jege walu leen a xaar sax li nga xam ne moo di rek daal luwaa di jël li nga xam ne moo di rek daal ndogal wala sa daal luwaa di ñëw di dal si sa kaw pour rek nga mun a toppal li nga xam ne moo di rek daal digal yooyu. moom njiiti réew mi continuer di wax ne tamit ñi nga xam ne ñooy transporters yi boo ko déggee mooy daal ñiy eb ay nit si li nga xam ne moo di seen ay oto xamal na leen ni daal war ngeen a tamit yéen it di jëfandikoo jumtuwaay boobu ñu xamee si face mask fexe tamit ñi nga xam ne ñooy dugg si seen i oto yi ñoom it nag daal fexe leen bala ñoo dugg si seen i oto jëfandikoo loolu ñu xamee rek daal si rek daal face mask mu rek continuer njiiti réew mi mu ne daal maa ngay xamal tamit li nga xam ne moo di rek daal askan bi ne daal képp koo xam ne daal sàmmwantewuloo ak li nga xam ne moo di dogal yi nga xam ne moom la nguur gi mujjee jël moo di loolu ñu xamee si curfew maanaam ab diir boo xam ne sàkku nañ askan bi daal di fatu ak tamit bañ a takka loolu ñu xamee si face mask li nga xam ne moo di luwa wala sarta mun naa nag daal di teg yar si sa kaw suñu sukkandikoo rek si li nga xam ne moom mooy kàddu yi njiiti réew mi moom njiiti réew mi di continuer daal maa ngi tamit ñaan li nga xam ne daal moo di rek daal religious leaders yi maanaam ñi nga xam ne ñooy njiitu wala kilifa li nga xam ne moo di diina yi fii si biir réew mi ñoom it nañ boole seen loxo si li nga xam ne moo di rek daal xeex bi pour rek daal génne fi feebar bi di Covid-19 wala coronavirus maanaam nañ fexe di wax ak ñi nga xam ne ñooy nekk seen gannaaw moo xam seen taalibe yeeg daal ñi nga xam ne ñoo leen di toppa ñoom ñi nga xam ne ñoo di kilifa diina yi di leen nag daal jox ay ndénkaane si daal ana daal naka la ñu war a fagaroo si li nga xam ne moo di feebar bi di Covid-19 moom njiiti réew mu ne tamit maa ngi xamal ñi nga xam ne ñoo di màkkaandi gox-goxaan yi mu ngi rek daal municipal councils yi ak area councils yi maa ngi sàkku tamit si ñoom ne daal li nga xam ne moo di marché yi nga xam ne moo nekk si seen i ron nañ fexe tamit marché yi ñu di ko setal saa yu nekk setal tamit li nga xam ne moo di boor yi wala li nga lépp loo xam ne jege na li nga xam ne moo di rek marché yi béréb yooyu lu ñu war a daal di rek setal la moom njiiti réew mi mu continuer tamit ne daal ñi nga xam ne ñoo di rek daal ay civic education groups maanaam ay kuréel yi nga xam ne ñoom li nga xam ne moo di seen liggéey mooy pour yee askan wi jàngal leen li nga xam ne moo di seen wareef si li nga xam ne moo di réew mi mën a ñooñu it ak ñi nga xam ne ñoo di media bi wala daal ñi nga xam ne ñoo di way taskatu xibaar yi ñoom naam ñu ngi continuer di yee li nga xam ne moo di askan wi lu aju si feebar bi di Covid-19 wala coronavirus waaye it tamit li nga xam ne moo di rek askan wi si seen bopp ñi nga xam ne ñoo xam ñoom it nañ jàngal ñi nga xam ne daal xamuñ maanaam yee leen lu aju si feebar bi di Covid-19 wala coronavirus naka lañ ko war a mooy tëndekoo loolu it moom njiiti réew mi daal dina ko wax moom ki nga xam ne moo di rek daal njiiti réew mi ne daal li nga xam ne moo di feebar bi di Covid-19 wala coronavirus nag daal ku nekk nag daal yaa si war a aar sa bopp maanaam yaa war a jël ay matuwaay aar li nga xam ne moo di sa boppa mu daal di wax ne daal am na nag daal ab lébaatu boo xam ne dañ ko dee faral di wax ne daal prevention is better than cure kàllaamay angale na maanaam li nga xam ne moo di fagaru moo gën fuuf li nga xam ne moo di rek daal faju moom njiiti réew mu ne daal nañ nag daal fagaru wala nañ wëyandi di fagaru si feebar bi di Covid-19 wala rek daal coronavirus moom njiiti réew mi mu rek daal di jeexale ne daal nañ boole xel yeeg li nga xam ne moo di rek daal xol yi xeex li nga xam ne moo di feebar bi mu ne daal feebar bi is real maanaam Covid is real maanaam feebar bi lu am la lu dëggu la ñi nga xam ne ñoo koy weddi mu leen di xamal leen lu nag daal dëggu la daal Gambia benn bopp la buñ nag booloowee rek daal lépp loo xam ne daal songa nañ ko dinañ ko daal di daan làmmiñu njiiti réew mi di président Adama Barrow lañ aboon daal di leen tekkil li nga xam ne moom la yëkkati jëmale ko si li nga xam ne moo di rek daal askan bi Abdoulaye Paco Mendy déglu lañ njiiti réew mi di président Adama Barrow ñu nit def nañ suñ kéemtalaay kàttan dem ko faram-fàcce si kàllama yi li nga xam ne daal moo di rek daal wolof bu ñu la doon laaj Abdoulaye Paco Mendy lanay sa jàngat si rek kàddu yi nga xam ne moo di njiiti réew.
waaw kàddu njiitu réew mi amaana Gambia ni ñu ngi ko doon séntu bu baax a baax pour mu wax ak askan gi ci lu jëm ci comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen rek nguur gi naka la fas yéene taxawoo pour xeex lii di Covid-19 gi fii nii ci biir réew mi fii te it leneen lu ci bokk tam mooy laata ñu doon dugg ci biir waxtaan bi laaj biñ njëkk a samp mooy lu waral njiiti réew mi xaar ba tey di ajjuma ji mu doog a génn si waat mu doon juróom-benn li yoonam gannaaw bu muy jàkkaarloog lii di askanu Gambia ci lu jëm ci xeexum feebar gi di Covid-19 gi ñu ne nag tam ci biir laajte jooju li ci gën a feeñ tam mooy am tombee la moo tax ñu ne tontu na ci jamono jooju muy maanaam tey jii ci la feeñ parce que laajte yi kañ la woon ci ay ñaar wala ñetti fan ci ginnaaw la te ñi itam doon laajte ñoom itam ay doomi réewi Gambia la te it loolu doon itam seen wareef ak seen yelleef pour ñu gis ne namm nañ seen jiiti réew génn si waxtaan ak ñoom ci jamono ji nga xam ne réew mi mu ngi jaxasoo rawatina xel dalu ci biir askan gi li ko indi rek mooy Covid-19 bii nii yëpp kon bu fekkee ne njiiti réew mi dem na ba dégg loolu it mu ñëw wuyu si yàqu ci dara waaye it bu fekkoon tam ne lim doon waaj la mu daal di feeñ mu tombee itam lii la Gambia doon séntu ci moom ne war na bugg di génn seet di waxtaan ak nit ñi parce que boo ko déggee ci biir waxam nee na waxtu wu ne bu demee ba jar ko dinaa génn si pour waxtaan ak askan wi mu ngi mel ni kon loolu bokk na ci li muy bàyyi xel ci doxalinu nguuram gi ak ni moo xeexee lii di Covid-19 bi waaw li ñu mën a jàngee si ay kàddu maanaam bu ñu ko bëggee tënk yëpp daal dafa mel ni ay kàddu ndénkaane la yëkkati di ko jëmale si li nga xam ne moo di askan wi ndax seetlu nga benn lu bees si ay kàddoom. waaw liñ seetlu ci kàddoom yi yëpp mooy itam ak lim ñu wax yëpp wala ak lim wax yëpp daanaka mën naa dalal xel ndax xëj na tam askan gi ñu ngi doon yaakaar ne comme moom ci boppam dem na ba xam ne ci wàllu am-am ak ci wàllu dundin gi gën naa jafe pour askan gi ngir li ko andi mooy Covid-19 bi moom ci boppam wax na ko ndax nguur gi itam am na ay matuwaay yi nga xam ne jël na ko itam comme ni mu ko defee woon ci njëlbeen am ñim jàppalee askan gi moom it mu seet itam bu fekkee nguur gi am na matuwaay yooyu pour gën a jàppale tam askan gi ci wàllu koom-koom gi pour tam ñu waajalaat lii di Gambia parce que sëñ bi boo ko bàyyee xel Covid-19 bi ñu sant ci yàlla génn ci jàmm waaye after Covid-19 bi naka la Gambia di mën a dundee lii Gambia doon na réew bi nga xam ne boo ko seetee lu bari ci li muy soxla yëpp ci biti réew la koy jëlee bu fekkee ne demoon nañ ba jamono dox ba Covid bii nii continuer ñaanuñ ko yàlla ba mu sori am na jafe-jafe yu tar yi muy indil nguur gi at the end of the day li askan gi di jàmbat nii yëpp bu yàggee nguur gi ci boppam moo koy ñëw jàmbat kon nag buñ boolooyee ñun ñëpp as Gambians noonu la ko njiiti réew mi waxee ñu xeex lii du liggéeyu ma Samba wala liggéeyu ma Demba waaye liggéeyu Gambia la parce que lii mbir la mi nga xam ne àddina la wër soo lu wër àddina Gambia mënu cee génn ñi nga xam ne ñoo di civil society organisation si ay fan si gannaaw rek ñoom ñoo doon sàkku pour njiiti réew mi génn daal di jàkkaarloo ak li nga xam ne daal moo di rek daal askan bi ñoom sax am na daal ay mbir yoo xam ne séentu nañ wala daal laaj nañ pour njiiti réew mi daal di ko def buñ ko defutee ñoom amaana dinañ yóbbu mbir mi fi mbaxana doone benn dafa mel ni loolu xëy na dinañ ko neenal fi mu nekk nii. non mën naa bañ a neen sax parce que bu fekkee it ne liñ doon laajte ñoom ñoo xam dañuy laajte parce que ci njëlbeen nee naa la ne ay doomi réew mi dañ am li nga xam ne moo di seeni àq ak li leen war tam ci biir réew mi buñ demee ba gis ne am na li nga xam ne de war na leen te mënuñ koo jot ñuy yaakaar ne de mën nañ koo laaj buñ leen ko laajee buñ leen ko weddee buñ leen ko teree jox ñu dem fa mbaxana de doonee benn pour ñu mën a am loolu seen right la pour ñu def ko waaye li ñoo wax fu mu nekk nii mooy ndax ñoom liñ doon laaj njiiti réew mi pour mu génn si waxtaan ak askan gi def na ko dalal na xelu askan gi ndax loolu it mën naa dalal ñoom itam seen xel ba tey ci biir li ñuy laajte. waaw loolu lu am solo la si biir ay kàddoom tamit ndax jàngee nga si ne mu ngee bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo nekk si kanam maanaam ñi nga xam ne ñoo day jëflante ak ñi nga xam ne ñoo amee feebar ñu xamee leen si front line workers yi ndax bàyyi nga xel si ay kàddu ne mu ngee bàyyi xel ñu ñi waaw moom boo seetee waxam bi daf ko tënk ci anam bi nga xam ne responsibility bi yëpp ku ci nekk la ko yen dafa mel ni ku ne daal dafa am waar bi nga war a béy waar bi nga war a béy noonu nag da nga ko war a def
léegi moom mi nga xam ne nag moom mooy njiitu réew mi tam continue na dalal xel ñi nekk ci waar ñi jiitu ci biir waar bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy frontline workers yooyu pour xamal leen tam ne liggéey bi liggéey la gi nga xam ne ñoom ñoo ci war a taxaw pour loolu mën a nekk kon ku ne fi nga war a féete rek boo fa féete liggéey bi day yomb ak ñun ñi suñ waxee tamit si wàllu développement dégg nañ ko si ay kàddoom mu ne li nga xam ne moo di rek daal feebar bi daal dina yéexal wala nasaxal na li nga xam ne moom la nasoon pour jëmale réew mi si li nga xam ne moo di rek daal kanam boo doon jàngat lan la bugg a wax foofu noonu. waaw xam naa dinañ ne rek lii du doon nguuru Gambia rek la lii sonal mooy li ma waxoon tam ci njëlbeen parce que boo seetee addina bi yëpp la yëngal kon nguur gu mel ni nguuru Gambia bi nga xam ne lu tuuti lim am ci loolu la yaakaaree pour mun a développer réew mi muy maanaam xëj na ci liñ ñoo may wala liñ ñoo lebal am suñuy lempo yi nii bu demee ba lu mel ni am tam pour ñu continuer ne lim bëgg a lim nas pour mën a def ndax dina ko mën a àggali am déet looloo tax ma ne la boo ko seetee muy feebar bi ak nuñ koy coow yëpp mujjanteel gi moo jara jàngat mujjanteel gi moom foofu la njëkk a waxee foofu la waxee noonu foofu lay waxee ne xalaat ak mëbët yim am yëpp ci wàllu liggéey gi nasal defal biir Gambie feebar bi mën na cee indi ay gàllankoor loolu mu ngi laa wan ne feebar bi sax bu demee ba génn sax ñu ñaan yàlla ci nu mu gën a gaawee dina néew lool ci lu bari li nguur di mën a defal askanam ci jamono jooju. foofu la tamit ñi nga xam ne ñoo di ay political analyst wala sax ñi nga xam ne ñoo ngi si wàllu politique buñ déggee njiiti réew mi di wax ne feebar bi di Covid-19 daal dina nasaxal wala yéexal suma li nga xam ne moo di liggéey bi nga xam ne nasoon naa ko fooguloo ne ñi nga xam ne ñoo di ay political analyst wala ñi nga xam ne ñoo di ay wujjëm si wàllu politique duñ wax ne njiiti réew mi mu ngi commencé nag daal di ut ay lay pour askan bi xëy na yërëm ko parce que déwén incha allah atum 2021 élection iya la at la boo xam ne njeextalu at mi dinañ war a dem si li nga xam ne moo di bañ ngàcce yi tànn ko keneen wala tànnaat ko wala tànn keneen koo xam ne mooy war a jiiti réew mi foogaloo ne lim sërëxal si kàddoom ne li nga xam ne moom laa sumboon li ma mébétoon pour jëmale réew mi si kanam feebar bi dafa ñëw nasaxal ko foogaloo ne ñi nga xam ne ñoo di ay political analyst wala ñi nga xam ne ñooy yëngu si wàllu politique ñi nga xam ne ay wujjam la ci wàllu politique duñu wax ne njiiti réew mi commencé di joxe ay lay waaw bu fekkee tam sax ne gis-gis googu lañ cee am mooy wax junne rek ak borom nu mu ko mun a jàngatee ñoom mun nañoo am ci ay point yi nga xam ne mun nañ cee sukkandiku wane daal ne lii lay la parce que li xew mooy ak feebar bi lim am yëpp am na ay koppar yi jógee ci biti réew di dugg ci biir réew mi yi nga xam ne ay dimbal la nguuru Gambia tam am na ay bor yi nga xam ne mu ngi ko amee loon ay yenn réew wala mu ngi ko ameel àddina bi yooyu it bu liy weesoo it njort nañ ne dina am lu bari li nga xam ne dinañ ko teggeel tam loolu bokk na ci li ko gën a mën a dooleel it pour mu mën a suqali koom-koomam bu fekkee politicien xëj na tam gis-gis boobu la ci am itam li ko war la tam pour mu gisee ko noonu parce que lay gi taxut 2021 bu ci yàlla bur bi defee jàmm foog ñu dem ci mbañ gàcce gi liggéey nga liggéeyoo bés ba buñ àggee foofu loolu foofu lay gën a leere waaye li ma ci doon séntu tam mooy ci ay kàddoom mooy du pour politicien yi am jàngat ci biir waxam waaye lii feebar la tam te mu ngi ñëw ci jamono bi nga xam ne Gambia yëpp ñoo soxla pour ñëw together am na ñi nga xam ne woo na leen ci muy kilifa diina yi am na ci solo bu baax a baax seen ñaan am na ci solo bu baax waaye ñim sekkal làng bi waaye séntuwuloo ne tamit bi mu tuddee kilifa diina yi séntuwuloo ne tamit dafa waroon a dugal ne ñi nga xam ne ñoo féetewee si kuje gi tamit maa ngi leen di foofu laay wax ni ma ne ñi nga xam ne ñoom la sekkal làng gi it ñoom la gën a soxla ci jamono ji du pour politique Gambia parce que fi ñu toll nii du waxtaanu politique lañ nekk ñii yëngu ci politique bi ñii yëngu ci lu monti doon dañ ne Gambia yëpp moo war a ñëw nekk benn kon nag njiitu réew mi tam comme moom mooy ilif ñëpp te fi mu toll nii lii nga xam ne moom moo am ci biir réew mi fii amut kenn kum bàyyi moom it war na daal di tàllal loxoom woo askan gi rawatina ñi nga xam ne ñoom la sekkal làng ji pour mu woo leen ci taabul ñu génnee ay pexe wala it ñu seet naka leen jàppalantee ci suñuy biir ba xeex
doomi jàngoro ji gis nga feebar bii nii nit ñi dañ ko war a jël ci àddina bi mu doon ab jàngat parce que bim ñëwee rek dafa taxawal lu bari kon nag ku lëlu rek am na lu bari li nga xam ne dañ ko mun a jàngee ci sa biir bopp te it dina ci dee gën a bari mu doon luy njëriñ soo di nga gis ne loolu bu fekkee mun naa am politique ñu génnee ko teg ko asay njiitu réew mi ne ma ne parti sangam ak parti sangam dama soxla seen kilifa yi yëpp ñu ñëw toog ñu waxtaanee Covid-19 bi fi mu toll nii kenn du fa ñëw sol fa yëre parti ku faa ñëw ku nekk yëre doomu réew nga faa ñëwee pour gis ne réew moo la soxla pour nga liggéeyal ko. Abdoulaye Paco Mendy jàngat bi am na solo pour jeexal jotaay bi rek lan ngay tënk. waaw li ma tënk rek mooy yen wi du yenu benn nit muy maanaam du lu ñoo yen nguur wala lu ñoo yen jiitu réew yen bi ñun ñëpp ñoo ko war a yenul suñ bopp yal na sori waaye kum ci jàpp ku ne njiitu réew du ko yëg méttit bi yow yaa koy yëg lu ci yàlla mën ci def itam ci yow lay mujje rek kon pour aar sa bopp aaraale sa askan bu ñu paree ci lii nag ñu doog a xam kan moo tooñ ak kan moo deful lu ko war ak kan moo waroon a def lii ak lii loolu mooy yóbbu réew ci kanam waaye réew bu tolloo ci guddi yu mel nii ñëpp a war a génnee seeni pexe teg ko pour ñu seet nu ñoo pousser réew mi mu mën a jëm ci kanam. mbokk yi jërë ngeen jëf suma naataango Abdoulaye Paco Mendy si jàngat bu am solo boobu ñu doon waxtaanee kaddu yi nga xam ne njiiti réew mi président Adama Barrow yëkkati na ko jëmale ko si askan bi si rek daal tolluwaayu feebar bi di Covid-19 wala rek daal coronavirus jaajëfal leen fu ñu waay di mun a seetaanee si biir réew mi ak biti réew bu leen dem fenn gannaaw yéebaane yi ma dikkaat indi leen xibaar yi nga xam ne moo gën a fees ndiki tey jaa ngeen jëf. si ñëw bi nga ñëw seet si suma tabax gi kontaan naa ci trop. maa gën a kontaan bi ma ñëwee fekk sa tabax bi toll fii waaye nag man kontaanuma ci sama kër gi man. lu xew. ndax umpalewul woon ne ñoo bokkoon nekk Europe. dëgg la jamono yu ñu nekkee foofu yëpp man ak yow maa ngi am benn waay maa ngi ko yónnee xaalis bu bari pour mu sampal ma suma kër. te ba léegi tabax bi àggul fenn. te yow nga waxoon ma ne ma bi nga starté samp yàggul léegi nga toll fii foo jaar. li waral loolu nag mooy dama ànd ak waa Baluwo. kon su ma la déggee Baluwo dañuy yëngu ci samp kër tamit. ni ngay def nag yomb na da ngay log on to www